asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk patriote yi maa ngi leen di nuyu di leen masawu coono ci li nga xamante ni jaar na fi fan yi xol yépp a naqari ku ne am nga lu la metti sa digganteeg ñaar li fi xew waruñu fi woon a agsi sax bañ koy wax ndax koo xamante ni dangaa nekk ak say fukki moroom ak juróom-ñaar mu ne leen fa ñukk tànn la ne yow laa wóolu yëkkati la teg la ci kaw daal ne yow mii yaa jiite réew mi ku mel noonu li mu la lebal kenn mus koo lebal ci àdduna kooku kenn warul woon a accès moom fii ba di ko tiiñal weesuwul Ousmane Sonko wax ci mbooloo nga xëy suba Mimi Touré jëf li mu jëf nii nga ne patt waxoo ci loolu tiiñal la waaye de Ousmane Sonko ak président Diomaye ñoom ñaar buñ doon peese seen bopp kenn ku ci nekk da ngay xool boo leen doon peese da nga leen di xool seen doxalin Ousmane Sonko la mu nekkoon mi ngi ci ba léegi te li mu nekk nag bu ci jugul la suñ boroom waxoon rek tant que soppaliku leen doxalin man sama digganteeg yéen du changé te na ma leen jàppale woon noonu laa leen jàppale kon Ousmane Sonko moom jàppale ko suñu digganteeg suñu borom moom lu leer la te yàlla na ko yàlla gën a jàppale le président Diomaye ñun ñooy doog a gis wala ñun ñoo bëggul woon a gis mais président Diomaye ba mu jëlee yoonu boppam yàgg na yoonu boppam lu koy mbirndeel moom mooy lan justice bi nii muy doxee justice bi ñu bëri Ousmane Diagne lañ ko jiñoon mu jóge fi Yacine Fall dikk na la même chose am fi ñi nga xam ne dañoo génn àdduna nga xam ne moom président Diomaye nee na photo ma nga seen bureau te ñooñu topp ñu leen nga xam ne enquête bi waru woon a durer 1 an wala 6 mois ndaxte les faits sont là ñooñu tey bu ñu leen féete woon à côté am na ñoo xamante ni tey doxalin wi day leer naññ da ngay xam ne président Diomaye ak Ousmane Sonko ñi ngi ànd waaye justice boo xam ne kenn mënu koo régler kaawu président de la république les mêmes magistrats yi doon saboté nga bàyyi leen fa te li leen fa mën a jëlee mooy décret. moo tax nit ñi dañoo war a xoolaat bu baax a baax Diomaye waru leen a bett ndax magistrat yi ñiy def lu bon lépp te nekk ci nguur te nii leen fa ba décret boobu leen fa ba kenn moo koy jël mooy le président de la république kon doxalinu justice war na tax kenn ku nekk xam doxalinu kii nga xam ne moom mooy le président de la république ñun dañoo war a vacciner wu gi mooy lan buñ fi nekkee di xalaat ne juboo am na di camoufler affaire yi juboo am na mais dana dikkaat le pire dana am parce que lii xotteeku na ba pare gis nga yëre bu xotteeku boo ko ñawaatoon sax du tee ñaw ba nekk fa ba léegi kon lii am na ba pare nanu vacciné wu pour dara bañ ñoo bettaat ëllëg ñuy am naqaru xol te xam ne moom le président Diomaye doxin wii mu jël na ko ba pare Ousmane Sonko moom it na waajal boppam ku gis barki démb wala démb sorte bi mu def ay doomu aadama wër ko ay maanaam ay sécurité bu doy sëkk jël ko moo lay won ne moom yeewu na jàngal na ci lu bari mbokk yi xanaa yéen da ngeen a fàtte ne Ousmane Sonko dafa yuuxu élection législative yi ñu doog koo envoyé maanaam police gendarmerie wala armée ñu doog koo couvrir xanaa da ngeen a fàtte ne patriote yu bari danoo gor seeni jaas yi Barthélémy Dias jóge Saint-Louis ba kii Ousmane Sonko dafa yuuxu ñu doog a arrêté loolu mais moom bu toogee xoolaat ne kon loolu lépp nga xam ne xeer bi dal Malick Gakou ba loxo bi damm su Ousmane Sonko la jëmoon te bu jëmoon ci moom kon mën na koo lor kon Ousmane Sonko bu demee ba ut maanaam sécurité bu doy am na lu mu jàng lu mu dul wax kenn Ousmane Sonko gor la dafa muñ ba sës xam nga ne ki toog ne premier ministre de 8 mois ngi nii xaw ma lu jëm ci nomination kooku kon am na lu ñu ko yàgg jëf lu mu muutuwaale noppi dafa sës nag moo tax mu jóg. terra meeting bi amoon communication la communication boobu le président Diomaye dafa def beneen communication mooy cas Mimi Touré bi ak ñi ngay dégg ñu ne recevoir nañ leen palais loolu nag dafa waroon am beneen 3e communication boo xamante ni dañ koy coordonné te président Ousmane Sonko du ko fekkee mooy le peuple noo waroon a jóg man su ma bokkoon ci ñi jiite Pastef Waly Diouf Bodiang wala ñàngam du ma déglu sax foofu Ousmane Sonko mais danaa fexe ba coordonné bépp coordonnateur au niveau national ma ne leen jour sangam 3 heures ba 4 heures wala 4 heures ba 17 heures na ñëpp génn ñu def benn marche 1 minute monde ci département yëpp ba pare lancer benn message ñun pare nañ pour vivre la fa xewoon ngir lan si justice am fi sécurité am fi projet bi ñu sauver ko pare nañ loolu communication boobu bu amee kii le président de la république dana reculer wa ilaa ay nit dana wax ak moom te loolu dana ko marqué te su boobaa muy armée muy gendarmerie muy police kenn ku ne da nga am loo toog waale waaye nag loolu lépp tamit dafa am mbir moo xam ne suñu la ko lebalee fayin wu rafet rek moo ci xaj
nga xëccoog sa fukki loxo ak juróom-ñaar fukki morom ak juróom-ñaar ñu yëkkati ne la yow la fal président kenn musu koo def ci àdduna gannaaw suñu borom ku la ko defal deseetu la dara yaa ko waroon fay ba wis ko waaye kooku ku mel noonu su la defaree lu mu la mënta def ci àdduna loolu danga ko war a muutuwaale toog waaye xawi sutura Ousmane Sonko weesuwul mu xëy daat ne Mimi duñu jiite nangam ak nangam nga xëy suba Mimi Touré def li muy def média yëpp bind jour boobu man liiruma sax média ndax média yëpp dañoo tiitri rek laa xool média yëpp luñ jug mooy maanaam président Bassirou Diomaye tontu na maanaam désobéir na maanaam ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko wala lan de man juum teggi na kàddoom xoolal loolu nga gis léegi ay ñoo xam ne dañuy toog naan Ousmane Sonko bu nekkatul ministre premier ministre boobaa danaa jubilé lu ne danaa ko wax am ñoo xam ne ñi ngi toog seen tokk naan ndokk yàlla waa ji dafa arrogant loolu lépp nga tudde nit doom nga xam ne ki ñuy def loolu mooy sa turandoor doom nga xam ne ki ñuy def loolu yow mënoo xëy suba sa biir kër te tuddoo turam parce que ku xëy suba da nga woo sa doom te foo ne jàkk sa doom rek sa xel dana dem ci ne kii kat moom laa tuddee sama doom kooku ñu koy manipuler ci dëkk bi di ko wax yenn yu bon yi nga xam ne yow sa mën na sax affecté sa doom ndax turandoo dafa fort loolu borom xel dëgg moo koy xam man damay poser question ma ne est-ce que am na ñenn ñi actuellement ñi ngi ak seen sago parce que ku ànd ak sagoom dëggantaan jaay ka nga tudde doom mi ne la lii ñu ngi koy def wax na dara ci pénc nga jug wan ko ne li nga wax du fi amee te kooku moo la lebal loo xamante ni àdduna bépp a nga koy tudd loolu lu jar a bàyyi xel la de kon président Diomaye ba su fexee ba diggante bi yàqu na xam ne du Pastef rek moo fi yàqule waaye ñu di def lu baax ñëpp danañ am dut ndax jaratina def lu baax te loolu lu diis la waaye kon africain yëpp danañ ñàkk espoir danañ ne kon Sénégal exemple bii mu ñu wonoon ñu bëgg koo essayer kon kuñ fi éliminé nga jël sa deuxième ñëw teg kon ndax africain yi danañ amati espoir waaye kon ñi nga xamante ni ay révolutionnaire lan lépp est-ce que duñu décourager ne mbir mi jaratu kon nañ courager les bras moo tax le président de la république bu foogee ne acte bii ak situation bii Pastef kase moo ciy ñàkk déedéet defkatu lu baax lépp ñooy am dut seen digganteeg seen borom est-ce que def lu baax jarati na ko africain yëpp ñooy am dut est-ce que jaratu nañ wóolu ñun Afrique yi kon africain sax dana wax ne ñun africain yi lii ñu ñuy wax naan duñ ay nit ay genn wàllu nit lan matuñu xel kon est-ce que loolu du dëgg africain yi bari danañ wax loolu waaye kon européens yi dinañ gën a yab waaye kon sunu génération bii di ñëw dinañ gën a souffrir le président Diomaye waroon na xam ne lii lépp bu fekkee bëgg na Afrique mujj ci monde bi mucc ci ñu def lu baax sax mu deltu ginnaaw ndax yow dara ci àdduna warta tax le président de la république Bassirou Diomaye Faye ne day laajaat mandat te bu laajul woon mandat nu muy bëgg a jëmmale nag ab coalition ku laajul mandat nooy bëgg a looy xëccoo ab coalition koo xam ne da nga démissionné sa parti ndax nga ne bëggoo dugg ci mbirum politique coalition ku ko dégg rek ku koy créer rek xamal ne da ngaa bëgg a man laaj deuxième mandat waaye est-ce que loolu lañ ko ji koo xamante ni dafa bàyyi ñëpp ne la yaay nekk président kooku danga koo waajaloon na waajal léegi nag lii lépp bu fi jaaree ñun patriotes yi suñ bañee lu ñu bett nañu vacciné wu préparé wu suñ bopp vaccination bi mooy lan danañ dundaat le pire ku wékkoon say crampon na nga ko fëggaat jël sa baasol te xam ne la ñu dundoon danañ ko dundaat te danoo fa séene incha allah opposé wu peuple bi buñ jugoon def benn manifestation boo xam ne jàmm lay doon ñu coordonné ko au niveau national ñu jug yëngalaat jël drapeau national yi teg suñu mbagg def benn marche 30 minutes 1 heure de temps lancer message bu saf sàpp ne pare nañ pour dund la ñu dundoon lu bari dana dellu ginnaaw te boobaa Ousmane Sonko xelam dana gën a dal Ousmane Sonko jamono jii li muy dund du ko wax kenn lam doon dund jamonoy nu mu tudd Macky Sall li muy dund jamono jii moo gën a metti ndax li la sab noon def ak li la sa xarit def du nu yam sa noon bu la defee lu bon da nga ko mën a résister ndax da nga xam ne kii def maa bañ mais ku la koo xam ne da nga koo bëgg bu la bettee loolu mën na la sax rey Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla may kattan gu mu dëkk du ko lu baree moo tax ñun patriotes yi nañuy gën a dawal xol vacciné wu nag te xam ne lii fi am
duñ toogee ay quelques weer danañ déggaat leneen ak leneen ak leneen parce que doxalin wii ñu gis au niveau présidentiel du doxalin woo xamante ni day dellu ginnaaw ca kanam la jël waaw nit dafa war a am lu moytu ñu topp sa nopp bi di wax ak yow nga naan bon ku ñëw ci man message bi njëkk Ousmane Sonko lancé ko président Diomaye mooy lan ñii ñëw sa prison di la seet si nangam ak nangam mu ne ku ñëw dinaa ko déglu waaye la nit di wax ba yóbbu ma nangam ak nangam loolu moo ñu yóbbu li lépp am na ñoo xamante ni président Diomaye warul woon a toog ak ñoom sax ci benn taabal bay wax ak ñoom Mimi Touré Abdourahmane nga xam ne mësta def tweet naqarlu ñi fi dee Mimi Touré la même chose bu pexeem sotti woon tey Ousmane Sonko du génn prison wala mu dund ñooñu ku mën a ànd ak ñoom loolu de moom lu rëy la ni def maître Moussa Diop buñ ko defoon kon mi nga xam ne dañ koo ignoré ba mu génn demal boppam wane jukkoom suñ ko defoon ñii kon tey buñ déglu woon Ousmane Sonko kon tey lii lépp du am waaye nag Ousmane Sonko fi mu tegoon tànkam rek na ko fa teg ñoo ngi ci ginnaawam ñoo ngi ànd ak moom ni suñ borom ne duma soppali sama doxalin tànk yéen soppaliwu leen seen doxalin te moom mu nekk ci loolu na ko leer ne loolu mu nekk suñ borom dana ko gën a jàppale te dana gën a jëm kanam ku soppali doxalin nag boo doxee tuuti da nga ko gis te dootoo jarat dara ci Sénégal doo jarati dara ci àdduna doo jarati dara ci Afrique ku la xool kanamu traître lay gis ci yow traître lay gis ci yow ku mu mënta doon moo xam ministre la moo xam ku mu mënta doon kon gars yi nañu solaat crampon yi daasaat xel yi ba mu ñëw sëkk fa séenee taxaw jàppale ki nga xamante ni mooy le président suñu président Ousmane Sonko suñu président parti te kurus yi nag buñ ko ci fàtte buñ ko fàtte ci dogu salaatu ala nabi buñ ko fàtte ci xasaayid yi buñ ko fàtte ci alquran ñun de duñ ko fàtte mukk te képp ku bëggit ñu ngi lay woo bu ko fàtte mukk ci ñaan vive le Sénégal vive le président Ousmane Sonko jërë ngeen jëf